كلمة ضمنها هكذا: سلام كتيب المسك بل هي أطيب، أو تعذيبة الراح بل هي أعظم. سلام أمر الله أو تحية أمر الله بردها أو بأحسن منها، فقال: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. تحية العرب والإسلام القائلة: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki asalaamualeykum. waaw dafa nuroog salaamualeykum ak salaamualeykum te duñ benn. borom raxbiya borom matnul xutru bi wax na ni: taxiyatul mar'i salaamun wasmul xijaarati silaamun wal yarqu fi kaffi sulaamun rawahu fi lafzi nabi. ñu jël baatu salaamualeykum muy nuyób waa àjjana fa tabaarakallahu di ko indi jële ko ca Njaasaan. Njaasaan na ku ko tudd di nga tudd xalifa ba cheikh bu ibnu maam cheikh Sidi Muxtaar Kunta, di ñaan yàlla guddal fanam, yàlla wéral ay cëram. gudd fanam yàlla na doon ngëneel ak doon kéemtaan ci doomu aadama yi. wéram it yàlla na doon kéemtaan ci doomu aadama yi. di ko nuyu di nuyu cheikh al xalifa mi nga xam ni mooy loxoom mooy tànkam, fu muy mënul yegg moo ko fay yeggal fa tabaarakallah. di ko ñaanal moom it gudd fan, di ko ñaanal yàlla wér gi yaram, yàlla may ko tawfiq ak sadaad. di nuyu mboolem seen koo xam ni ànd na ak ñoom. waaye di nuyu xalifatu cheikh Abdourahman bu waxoon nañ la daaw ni xalifatu Abdourahman xayru naas liman satara. kuy gëstu kan mooy xalifa maam Abdourahman bu tembe nii ki ñuy wooye Mouhamed xayru naas la. sëriñ Mouhamed xayru naas nag nit dana la jegeñ ba doo ko mën a sant, doo ko mën a gërëm, doo mën a wax ci moom ay mbaax-mbaax. waaye kilifa dëgga ngi te wallaahi du kilifa guy tayle njabootam, du kilifa guy wor njabootam, du kilifa goo xamante ni fa tabaarakallahu boo jëflanteeg moom mu wax ak yow ci biir di wax maanaam di wax ci suuf di wax ci kaw. loolu nag tawfiq la. kilifa goo xamante ni ku mën njabootam te am ndonga wala njaboot li ko war mooy mu góorgóorlu ci kilifaam. ndax garab mën naa soppi ay xobam des di garab, waaye bu soppee ay reenam mënta muusa ko waane ba des di garab. ma ne la garab mën naa soppi ay xobam des di garab, waaye mënta soppi reenam ba tax muy garab mukk fa tabaarakallahu. dunu guddal xasida lañu taamu woon ni moom la ñuy duggee ci jotaay bi, di ko wax ki nga xamante ni alaqa bi dox ci diggante sëriñ Moustapha Thiandoum sunu maam, waaye alaqa bi dox ci digganteem ak cheikh Abdourahman bu ñu defoon ko muy baxru basit ni: alhamdulillahi zil ihsaani wal kërami mufiidi fadlin alal akwaani wan niami summa salaatu alal muxtaari sayidina xayril bariyati min orbin wa min ajamin yaa cheikh Abdourahmani yaa alamal huda yaa waarisa sirri wal ihsaani wal qiyami ahyayta bi zikri arwaaxan mutayyamatan xatta stanaarat bi anwaarin min alqidami anta dalilu ila arrahmani fi siqatin wa anta baabul huda fi silmi wal xarami kam min muridin ata yarju hidayatahu fa aada yanhulu min bahrin bila sa'amin wa Mustafa Thiandul ghurri saahibuhu wafal uhuda walam yad'af walam yahimi ahlasal wala li shaykhihi fi mahabbatihi wa saara yaqtadi al asaara bil qidami yabni al makarima bil ikhlasi mujtahidan wa yad'u an-nasa bil akhlaqi wa shiyami la yabtaghi ghayra wajhi llahi ghayatuhu fa fi rida kulli khayrin faza bin ni'ami ya rabbi barik lahuma fi kulli ma amala wahfazhuma abadan min asari niqami waj'al muridahuma fi zilli rahmatika warzuqhum as-sidqa wal ikhlasa wal himami. xasida bi 12 abiyat la, waa dañuy tànn liñ naan baytul xasida. ñi def li nga xamante ni moom mooy arut xam nañ baytul xasida mooy nit day way ba pare ni man de nangam moo ma gënal, am ku ne nangam moo ko gënal ci xasida bi.
gannaaw bañ ubbi ko sant yàlla mi nga xamante ni mooy borom xéewal yi yàlla mi nga xam ni mooy borom teddaange yi yàlla moom nga xamante ni moo ñu indil bépp ngëneel bu ñu am ci sunu borom lañ ko amee yàlla moom nga xamante ni mooy borom univers bi yàlla mi nga xam ni mooy borom xéewal yi gannaaw loolu ñu def salaatu ak salaam jëmale ko ci ki nga xamante ni mooy tànneef ñeel ñu mooy sunu tànneef di Seydina Muhammad di maami Cheikh Abdourahmane bu waaye maami Serigne Mohamed Xayru Naas yeneen boobu nga xamante ni moo gën ci lu yàlla bind ña cay arab ci ñoom moo ca gën waaye ñay ajam ci ñoom moo ca gën lépp lu dul arab rek ajam la kullu ma siwal arab fa huwa ajamun lépp lu dul arab ajam la moo xam ku xonk la moo xam ku ñuul nga boo dul arab ajam nga ki ci gën nag laay wax mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa Cheikh Abdourahmane woo naa la yow mi nga xamante ni yaay Cheikh Abdourahmane bu Cheikh Abdourahmane yaa alamal huda yow mi nga xamante ni yaay drapeau njub yow la ñuy woo Cheikh Abdourahmane bu mani la sëriñ sëpp nangu nañ ni ki ne seen drapeau ca kaw di flirté nekk koo xamante ni ku roy ci moom gindeeku ku dégg ay kàddoom gindeeku mooy Cheikh Abdourahmane bu loolu yaakaar naa ni la gubaara alayhi kenn du werante li may wax yaa waari sa sirri woo naa la yow mi nga xamante ni yaa doonu secret Cheikh Abdourahmane bu tolloon na ci yàlla foo xamante ni daawul bind di jox jàmm bi da ngay ñëw mu bind mu sallasu turaa bi ci suuf tibb suuf si jox la ko muy faj sa aajo mag ñaa ngi fi ñu dundoon ak Cheikh Abdourahmane boobu bi yaa waari sa sirri yow mi nga xamante ni secret bi yàlla daan nañ ko dëxëñ góor ak góor ba mu yegsi ci yow nga donn ko yow Cheikh Abdourahmane bu yow la ñuy woo wal ihsaani yaa donnu rafetal Cheikh Abdourahmane bu da daan rafetal ci biir daan rafetal ci biti daan rafetaki mbokkam daan rafetalik mbokki jàmbur fa tabarakallahu moom Cheikh Abdourahmane bu wal qiyami yow mi nga xamante ni lépp luy valeur doomu aadama lépp loo xamante ni as gor ab kilifa noonu la war a mel yow Cheikh Abdourahmane bu yàlla jox na la ko ba mu doyo doy yow Cheikh Abdourahmane bu li tax nag ahyayta bi zikri arwaxan mutayyamatan yaa waarisal xatta stanaarat bi anwaarin min alqidami yow yaay ki nga xam yaa fekkoon ruu yi lëndëmoon kiris ruu yi nga xamante ni xamuñu woon seen borom ruu yi nga xamante ni laajoon nañu leeral leen lamp nga jëmbat ci ñoom lamp bu leer ba ñooyu looyu ruu yi nga xamante ni lëndëmoon nañ mujj nañ di leeralaate fa tabarakallahu anta dalilu ila rahman Abdourahmane bu nekkee dalilu ila rahman jaadu na ma ni anta dalilu ila rahman yaay ki nga xamante ni yaay tegtalaa waa kon bi jëm ci sunu borom Cheikh Abdourahmane bu kii dafa am bindkat bu wax ni ibnu ataillahi laa tasxab man laa yanhaduka xaaluhu wala yadulluka ala allahi maqaaluhu bul ànd ak koo xamante ni melokaan gi mu mel du la fàttali yàlla su waxeet du la fàttali yàlla Cheikh Abdourahmane yàlla muccal na ko ci yooyu fexe na ba boo ko gisee ci sa xel ci yàlla la jëm waaye bu waxee delloo la ci sunu borom subhanahu wa taala mu ko koy Cheikh Abdourahmane bu léegi yàlla daf ko dénkoon ay njaboot xam naa fa laay daanele kam min muridin ata yarju hidayatahu fa aada yanhalu min bahrin bila saamin ma tudd ci kenn muy sëñ Moustapha Thiandoum alxurri saahibuhu ma daan ne ñaata ay taalibe nga mën a tudd ci maam Abdourahmane bu tuddal góor gi Bekaay Samake góor gi Bàccaam góor gi Debba Mbay góor gi Issa Cuun fa tabarakallahu góor gi Alpha Mbeng lii sëriñ Abdou ci Njaasaan boo ko génne woon dara dootu fa deseti ci micro lay waxee Cheikh Abdourahmane bu buntu kër yam am ci Njaasaan ak yi génn Njaasaan boo ko génnoon dara dootu fa deseti fa tabarakallahu li waral lool nag mbaax gi yaatu gi dal gi social gi daan dimbale ci jiir ak daan dimbale ci biti ndax mbir soo ko mënee te defoo ko yaa ngi ñu ko tëlee yéen a yam Cheikh Abdourahmane bu nag mënoon na ba pare di def fa tabarakallah ma ne la ci biir ñooñu taalibe mi wa Moustapha Thiandoum am na ku ñuy wooyee Cheikh Moustapha Thiandoum gis nga ëtt bii xawma ban ëtt waaye ëtt bu sama maam mii noonu la Abdou Dieng fii moo nekkoon France am fii moo nekkoon Italiem
fii mooy fi nga xamante ni fi la daan tukki def fa ay fan yu bari donte ay toolam danañ booy ci ginnaawam ngir rek cofeel gi mu am ci moom ak alaqa bi nga xamante ni Cheikh Abdourahmane bu doxalee na ko seen diggante ñoom ñaar fa tabarakallah tuddee na ko sax doom yaakaar naa Moustapha jenn ku ne xam na ko Cheikh Moustapha Thiandoum lañ ko tuddee fa tabarakallah Cheikh Moustapha Thiandoum mooy ki nga xamante ni mi ngi jëlee leer yi ak mbaax yi ak secret yi nga xamante ni tëbboon na ko ci kunta jaare ko Cheikh Abdourahmane bu faada mu dellu nag yanhalu min bahrin bila sa amin mu nekk géej goo xamante ni danañ ci naan te doo mandi géej goo xamante ni da nga ciy naan di gën a mar ngir rek mbaax gi mu làmboo woon ak secret yu baax yi nga xamante ni amoon na ko Cheikh Abdourahmane bu naxu ko de moom it naxul Cheikh Abdourahmane bu bëri na sëriñ buy ànd ak taalibe di ko nax wala taalibe buy ànd ak sëriñ di ko nax waaye Cheikh Abdourahmane bu naxul sëriñ Moustapha Thiandoum sëriñ Moustapha Thiandoum it fexe na ba naxul Cheikh Abdourahmane bu moo tax dëgg-dëgg nit ki fooy bañ nelaw fekk la fa boo gémentoo bul fa dem moom nag nelaw na ci ëttu Cheikh Abdourahmane bu ndax ba mu gémentoo dafa dem ci ëttu Cheikh Abdourahmane bu xam ni fii rek la yaatoo ci moom pour mu nelaw fi nelaw na fi nag nelaw yoo xamante ni naw man haadi an la murihan nelaw yoo xamante ni yu noppale yu noflaay ba tax jataay bi am wa fiikum baraka